ah man de damaa dem ci maire bi ma daan jëndee beñe dugub ñëw fekk maire bi jeexal ma ne waaw lan moo xew c'est quoi le problème maire bi beñe bi dalaan lamm mais tey ma ñëw fekk maire bi jeexal te 7 heures laa yeewu nag 7 heures ma ne waaw lan moo xew ndekete li xew daal mooy pro bi mu waxee ne ma beñe dugub la doon xëddee loolu la gars yi dégg moo tax maanaam beñe dugub daal di manqué patriotes yi ñi nga xam ne maanaam dañuy topp pro ñi nga xam ne maanaam Ousmane Sonko mu sell mi rek lañ àndal maanaam jënd beñe dugub bi nga xam ne moo nekk ci Sénégal yëpp ba beñe dugub léegi dafa am valeur xala bu njëkk beñe dugub juróom la laan jar mais xam naa bu yàggee gars yi dañ koy yokk ci ko sell ki lu mu laal mu am barke lu mu wax mu am barke lii yàlla rek moo ko mën ana ñu bëgg Ousmane Sonko nañ wane seen bopp ma gis. Astou ba pare nga ñëw defar ma beñe dugub baay. beñe dugub. beñe dugub daa xew Ousmane Sonko ne daa bëgg beñe dugub. waaye moom beñe dugub moom daa xew moom beñe dugub rek. ba pare nga defar ma boo ma defarul beñe dugub nag bu ñu amee problème maa yow yaa koy d'accord voilà. maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci buntu bi. benn 500 beñe dugub seer na Ousmane Sonko yeex ngaa wax rek dugub moom daa. maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci buntu bi sama soxna ñëw ne ma ah kii de nee na Idrissa Seck a ngi ci suuf.